asalaamaaleykum. gaynde guy fàtte nekk ci sa kanam moo gën xaj buy war nekk ci sa ginnaaw. kii la leer na sa noon la garaawul mais noon bi lay wan kanam gu leer te xamoo ne sa noon la kooku moo garaaw. baay ak lu man di def mënta def doomam góor ndax yaay dafa war a jël cëram ci loolu. yàlla mooy may ku ko soob doom ju góor may ku ko soob doom ju jigéen. boo bëggee xam nit dénk ko doole boo paree nga xool nan lay utiliser doole jooju. bala ngay dénk nit doole natt ko ndax am na ñoo xam ne xamuñ ne doole pour dimbalee la waaye du pour xeex. jëlal mbott nga teg ko ci kaw seesu or kon dana tëb dellu dem daliwaat ca déegu ndox ba mu baaxoo dëkk. dem ba ca àll ba tabaxal ma am étage waaye moom nee na néegu ñax a ko dàqal. meer bi daa jël takk caaf yu bari teg ci kaw siyo bi benn waaye yërëm ko jënd lépp meer bi ubbiwaat siyo bi génnewaat takk yu bari tegaat ci kaw. góor gi nga xam ne du baal soxnaam njuumte yu ndaw yi muy def du mën a am ci xéewal yu rëy yi yàlla defal ndaw si. boo génnee nekk ab baalekat luñ la def nga ne garaawul waaye soxna si lu doon na fepp suuf lu mu def ci njuumte nga critiqué ko. am na nooy mel da nga dund ba dee doo xam jukkoy sa njaboot ndax dañ la koy nëbb ndax sa compliqué.